dal leen ak jàmm politique daal ron-ron la ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faaw nga teen ba tax fi mu toll ñëpp a teenandoo muy candidat yi yëglu ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ba ci seen njiit di njiitu réew mi di président Macky Sall mi war a tànn si du quotidien tey jii ci samedi ji la war a tànn moom njiitu réew mi di président Macky Sall kan mooy nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu atum 2024 nekkit lu risqué ba àgg ci lool tax journal bi jàppee ko samedi de vérité L'As quotidien yombul benn yoon ci njiitu réew mi gannaaw diir bu yàgg ak waxtaan wu bari woo xam ne amal na ko ci tey jii faaw mu fesal ki mu jàpp ne moo gën ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ngir mu nekk seen mbër ci élection présidentielle yu atum 2024 Tribune yéenekaay ne bu doon examen la ñu ne tey jii le président Macky Sall di délibéré enquête yéenekaay duppee ko waxtu dëgg ci gaañi fare ci nguur gi seen nopp yépp ña nga ko jëmale palais de la République Vox Populi ne waa APR nee na képp ku njiitu réew mi di président Macky Sall tànn na ca ñëpp ànd ñu booloo defub dànk gunge ko ba keroog ñuy dégg wiiw ca 2024 Les Échos ne APR kay artu nan sous coalition yi ko jege itam ñoom nee nañu képp ku président Macky Sall tànn moom la ñuy topp Le Quotidien mi njort Amadou Ba ne gannaaw tànneef googee itam fawu ñu mu tànnul am ñu ci génn nguur gi Walf Quotidien ne loolee nag bokk na ci li tardeeloon tànneef gi ba fii jural itam xel ñaar ci njiitu réew mi di président Macky Sall mi nekk ci donkaasi gi L'Observateur ne ndax dooley président Macky Sall ci ay ñoñam dafa wàññeeku ndax juróomi weer yi ko fi dese journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne njiitu réew mi ay ñoñam kum ci mas ni xoox loo dëgër ak loo doon jàmbaar di nga gestu ba xam fa mu toll ak la mu lay wax waaye journal Uri 15 angul konis bi nee na bile yoon li nu seetlu moo di ne wax jekk daylante bi dafa yeex ba àgg ci loolu loolee di tekki ne am nañu ko tàmbalee ñeme ay analyse politique itam ci biir L'Observateur ne njuumte dëgg lay doon muy bedd ñi narta ànd ak ki mu nar a tànn ñu jàpp ne li gën moo di wéyal waxtaan ba yay leen waayeet wane ni ñëpp ma gënal sama bopp ndax loolee tax du mën a wéet ci bii xare boobee Direct News nee na Moustapha Ba mi nu dénk gafaak réew mi faaw mu teg loxo ki président Macky Sall nar a tànn naam ne moom nekkul politicien waaye nag loxom mësul jukk ci luy dooleel njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall te loolee mooy loyauté Ndeye Fatou Guissé ci évidence ne loyauté ak exemple bu wóor Youssou Ndour firnde la ci keneen ku loyal ci moom moo di Souleymane Ndiaye journal bi ne partem bi di Synergie pour un développement durable dugg na officiellement ci International démocratique centriste gannaaw assemblée générale bi doon amee ca Praia ga ca Cap Vert Dakar gi ci Sénégal ak fépp ci biir réew mi la waa F24 bëgg a yëngal sursaane gannaaw bi préfet bu Ndakaaru gàntalee seen doxu ñaxtu bi nu fi bëggoon a amal niki démb waa F24 déclenché nañ seen plan B yéenekaay bi ne sabar yu ànd ki tàccoo ki sarxole bëggunoo bàyyi dara moom la ko gaañi di remplacer Vox Populi ne F24 daal nee na réew mi riir nañu ànd tàngal njiitu réew meek waa gouvernement bi ku mën a fëgg-fëggal ku mën a sarxoleel ku mën a yuuxu itam yuuxul bu waa ji dégg dimanche ju xumbute dagan lañu bëgg muy dëkk bépp maase di riir Maroc gépp maase woon di riir démb ci guddi lii quotidien tremblement de terre di suuf su yëngu moo fa am gën a takarnaase ca boori Marrakech Locafrique am na lu ca bees Libération yéenekaay ne juge bu 6e cabinet def na ci contrôle judiciaire Emencio Moreno ak Michel Borelli journal bi dolli ci dinu xibaar ne mbirum leexoor ci wàllu or mënu jàppe woon Taïb Socé tribunal jox na ko dëgg bay sàkku ci Moussa Touré ak Cheikh Tidiane Diakhaté ñu jox ko lu tolloo ko juróom-benn fukk ak juróom-benn million ci xaalisu CFA wàllu yoon itam la ñuy daaneele ci page 5 bu L'Observateur ci xalima ak Doudou Diop lim fa xibaar moo di ne juróomi militaire yu armée de l'air bu camp ba nekk ca Wakaam ñoom la ñu tuumal yekkataan xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom ba démb lañ leen jébbal procureur ku jàngeen jëf xibaar yi buur na gën na ca fës nag Maroc ni mu yeewoo tey metti na ndax suuf see fa yëngu ci yenn gox yi fa ca mel ni Casablanca Marrakech ak Gadjir wala sax Essaouira lu mu néew juróom benn téeméeri bakkan ak fanweer ak ñaar ñu mu ci xot am ci ñu amay gaañu doy waar tey nag la ñu xaaj ci samedi bi ca palais de la République président Macky Sall war daal ñiy ŋànk Benno Bokk Yaakaar ngir tànn kan moo war a doon mbër ci élection 2024 Fama. fi nga xam ni moo di Casablanca ñi ngi may wax sax ni ma ñetti doomu aadama rek ñoom ñoo ci faatu te nekkul loo xam ne sax ay dégâts direct doon xam naa peut-être dinañ ci am information yi gën a wóor xam nga bu amee lu mel ni ñàkk lu mel ni ay crise cardiaque ak ñoo xam ne dañuy tiit wala bokk ñu daanu mais nekk na mbir moo xam ne daal fële nga xam ne moo di Marrakech ak ci zone yooyu noonu nekk na loo xam ni dafa am doole te foofu aussi dafa nekk zone boo xam ne zone bu exposé la ndax avant may ci rek le fàttali fële nga xam ne moo di Agadir yàgg na loolu nag en 1960 Agadir ak Marrakech door a ñëwoon ci partie bi la amoon na tremblement de terre bu fa amoon boo xam ni ñu ngi wax ni am na 5000 ba 10 000 victimes lu ëpp junni doomu aadama ñàkkañ seen bakkan donc bu dee 5000 la kay juróomi junni la sax loolu bëri na bu dee 5000 la juróomi junni la
non junni doomu aadama. kon 1000 la kon 1000 lay doon waaw. ñu ñàkk seen bakkan mu nekk 5000 ak 6000 victimes ñoo xam ne ay gaañu lay doon ak yeneen demee. waaye Khadim yow yaa ngi tàmbale yàgg Maroc bu dee xam nga Moustapha Diagne consul Casablanca ti mu njool ni ñoo fa nekk ndawoon ci atum 2003 ba 2008 man jot naa ko fa dund ci 2006 xaw ma 2007 xawoon na yëngu ba ma génne mu nekkoon foofu débat bu rëy kon réew Maroc daanaka mënul mucc ci yii ndax tamit tabax bi yeeg kekk yeeg li fa ne yaa ma gën a xam. waaw xam nga fii nii Maroc bokkul comme yenn pays yi nga xam ni ay code de la yi nga xam ne booy tabax lay wax ay normes nga respecté yenn normes yi fii nii bon parce que quand même man def naa fii pratiquement 11 ans 10 ans c'est la troisième fois mooy ressentir benn tremblement de terre mais tremblement de terre bi ma yëg moom xaw na doy waar mais nit ñi daal nekkul loo xam ne ñu ko def seen habitude daal tiitoowulee nekkul loo xam ne ñu koy sóoraale mu nekk seen bopp comme par exemple yenn pays yi nga xam ne dañuy jàngal xale yi à l'école élémentaire wala boog mag ñi bu séisme amee nan ngay def parce que démb rek maa ngi gis ñu yéeg ci ascenseur bi te alors que tremblement de terre bu su amee waroo jege soli ascenseur wala wuy téléphone mais nit ñi habitude yooyu sax amuñu ko réflexe yooyu amuñu ko. defuñu ko muy dara voilà réew mi habitué wul ci genre yu mel noonu daal. yal na yàlla sàmm Khadim yal na yàlla sàmm ñëpp jaajëf Khadim Mbaye tooguñ fa ca Casablanca jaajëf ndoxe noonu aussi nañ ñoo ngi tamit dégg am na ay xibaar ne suuf si xaw na yëngu ci yeneen réew fa ca mel ni Algérie Mauritanie ak yeneen mu ngoog Kader njiitu réew mi tey la convoqué ci samedi bi ab conférence bu yaa boole ñi ngànk coalition Benno Bokk Yaakaar ñu nag daal di ko yaatal ci yeneen i membre bokk ci boobule coalition dina ko waxtaan yoo xam ne mu ngi jëm ci tànneefu candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci atum 2024 bu ñu sukkandiko ci ab communiqué APR nag di militant yi daal fexe ba booloo ci ki nga xam ne moom la ñu tànn ngir mu doon candidat wu coalition ba ca atum 2024 Fatick ministre bu ñu dénk lépp lu jëm ci mbënn mi nag ne am na yaakaar ndax dispositif bañ fa teg ngir daal di xeex mbënn mi daanaka am na résultat bu baax ndax amul benn dégât boo xam ne am na fa jamono jule ca commune bu Fatick kanalu quartier Pël ga nag ñu ngi koy defaraat bu baax a baax bassin ba cité ba tamit foofee nga xam ne fa lay matee ba ne ñu ngi koy jéem a yaatal di nag loo xam ne nag am nañ yaakaar ne daal ndoxu taw mi naam sax dina bëri waaye dinañu def lu ne ba daal di éviter mu daal di fa jur gàllankoor Isaaxa Diop ñu déglu ko ci micro bi am na ko jàbbi. fii ci Fatick visité nañu station bi te gis nañ ne la ñu jëloon comme engagement ñu ngi koy matale donc ñuy espérer que mu bañ a am benn situation bu jéggi dayoo bu jur loraange donc du ñàkk nag ay difficulté dina am ay taw yoo xam ne boo ko jotee dina am ay jafe-jafe yoo xam ne dina ko jur mais dañuy ñaan yàlla jafe-jafe yooyu néew te gis nañ ne li Fatick dundoon daaw biñ ci jógee président de la République dafa joxe ay digle joxe ay santaane ne loolu fi amoon nañu fexe jël lépp ci matuwaay ba mu bañ a amaat te gis nañ ne li ñu jël aussi comme disposition ci diggante bi am na lu bari lu mu juragum comme résultat ñu ñaan yàlla mu continue bassin wu émetteur bi daaw amoon na jafe-jafe am débordement mais ren gis nañ ne man bi ma ñëwee ci visite bi bokk na ci fi ma demoon te liggéey bi nga xam ne ni moom lañ fa jëloon comme engagement liggéey fi la ñu def kon daal léegi dañ fay diggante ñaari junni ak juróom benn téeméer ba ñett junni weer wu ne waaye tamit naam sax mun nañu am lu yokkaat ñeent fukki chaîne yokk boobee nag neexul ñi ne canal ña fa abonné ndax daal lañu jàpp ne nu dund gu chéré canal plus ak koppar yi mu am ni mu bare li mu doon def mooy daal di wàññi njëgi waaye du war ko yokku reportage Seydina Bilal Niang. Kader Touré mu ngi door a génn ci benn boutique moom mi la di xamle ne d'accordul benn yoon ci ndogal bi Canal Plus jël ngir yokk seenuk formule jëlee ko ci 13000 yóbbu ko ci 15000 francs. canal tam du dundal kenn ku am tuuti sax mooy mun a ne day seetaan canal ñu nga xam ne mu yaa ngi luy dundee amoo ko sax nga ne da ngay jël canal dund bi daal mooy suñu problème ci dëkk bi léegi ay canal yi suñuy nekk di koy yokk tamit kooku moom fan la ñu jëm dañu war a wàññi sax ñu jël mais suñuy yokk kay fu ñu jëm. Alfousseynou di door a jóge ci bërëbu liggéeyukaayam moom mi le nduru ku yàkkamti lool li ñu xamal ne bi la ndogal dana andil askan wi ay jafe-jafe. xam nga tey dund bi dafa cher rax ci dolli location canal bi c'est vrai que da ngay fay mais yokk buñ ci yokk moom wax dëgg yàlla moom bu ñu sañoon ñu bàyyi ko ci place am rek waaw mais yokk bu ñu yokk moom dañ ko def nag comme dañ ko tàmm wax di ko seetaan canal lañ tàmm seetaan mais wax dëgg yàlla dañuy def effort rek. li jaadu woon mooy réewum Sénégal waru woon fay benn yoon lu jëm ci wàllug seeni chaîne nationale waaye gannaaw loolu yëpp weer bu jot ñu ngi fay kon nag bi la décision bi canal jël ne dafay yokk formule am Alioune Ndiaye di ab
ab chauffeur di ko naqarlu. canal aussi li ñu def tamit bon jaaduwul daal xalaat naa ne nag boo nekkee ci réew war nga xool situation réew ma na muy doxee ngay doxee ak moom ànd ak moom d'autant plus que sunu réew la sunuy chaînes nationaux ak yooyu moom waroon na nekk sax gratuit ci ñun yeneen chaîne nag extérieur yi peut-être que nga mën koo fay waaye bu ñu demee ba sunu chaîne yëpp ñu dëxëñ nag lépp boo amul boo fayul sax ñoom daanaka dañ lay coupé ba pare nag yax ci dolli lañ doon def 13000 ñu def ko 15000 ak je sais pas dafa metti trop day gën a metti rek ci borom kër yi daal vaut mieux daal ñu xool beneen solution moo gën lii daal dëkk bi daal metti na trop. jafe-jafe ñi nemmeeku ci wàllum dundu gu cher gi tax ba askan wi di woo état wu Sénégal ngir rek ñu indi ci ay saafara waaye tamit yëy yàbbi ci ndogal bi canal jël ne dafay yokk njëgug abonnement bi. ñu dem tàggatu ànd ak Diagne Malal ci ñor. kon dem ca Rwanda ngir jouer fa ak waa Rwanda yooya wante Sénégal nag équipe espoir bi daal di yóbbu boole ko ak Pape Thiaw ak kii di Malick Daf ngir ñu entraîner équipe bi ngir mën a jeexal journée éliminatoire yooyu le lees ko mën a xaar ci googule jongante ci boobule équipe de Sénégal Lamine Conté di consultant ca télévision Futurs Médias jot na ca indi tontu. match bi comme niñ ko waxee am na lu tax daal ñu yóbbu équipe bu dul équipe A bi ñu daan xaar pour jouer dernier tour éliminatoire CAN 2024 Abidjan bi loolu si mën si dégg pour man du match bu am enjeu certainement amul tamit du match boo xam ne mën si gis seentu ay difficultés tactiques ci équipe yi ndax ay la yëwoon du match boo xamante ni da ngay ñëw pour jëmmal benn taxawaay tactique boo xamante ni da ngay teg ay stratégie pour bañ a perte pour bañ jël but pour gagner nii wala gagner na le li ci am mooy da ngay ñëw pour wax xale yi tey bis la boo xamante ni pour yéen la ngeen jëmmal équipe nationale A te li koy jëmal mooy ngeen football ni ngeen ko mënee ak seen talent ngeen wane seen xarañteef ak seen mën-mën seen ay capacité yi ngeen am pour jouer ci équipe nationale bi wane tamit li nga xam ne moom lañ xaar ci yéen xale yi donc loolu mooy enjeu bi nga xamante ni moo ci nekk enjeu majeur bi ci nekk am na tamit peut-être ay enjeu personnel ou individuel yoo xamante ni ndax ay xale ay ndaw lañu yu ñu jox occasion wane seen bopp boo deful nànk tuuti rek mu naxasal collectif bi loolu nag mooy li nga xamante ni fa la entraîneur yi war a taxawee nga xamante ni pour wax xale yi neen li ëpp solo tey li ñuy xaar ci ñoom mooy seen talent ñu mettre ko au service du collectif pour football réellement wane li ñuy xaar ci ñoom li Sénégalais yi bëgg mooy football boo xamante ni da nga koy togg. équipe A bi moom dina amal jongante xarito mardi lay doon si digganteem ak Algérie loolu nag ñu ngi ko jàpp ci stade Maître Abdoulaye Wade tey jii nag kii di premier ministre nekk itam ministre des sports moom jotas naa dem fekki foofa xale yi Sénégalais yi ñoom Sadio Mané Kalidou Koulibaly ngir kon yóbbee leen xabaarub njiitu réew mi ak itam yàpp leen ci turu askanu Sénégal ngir ñu wane fulla ak fayda seen jongante googu war a xew ci réew mi mu nekk jongante xarito ba tey si wàllub xabaar yi jàppale nag ci wàllu Jeux africains yi amee ca réew Accra ci wàllu para basket nag ni Sénégal moom dina amal jonganteem bu mujj si bés ni aser ji ci seen digganteeg waa Angola lay doon Sénégal googa nag dina daal di wëyal programme bi gannaaw bu mu amee ñetti jongante am ci ñetti ndam qualifié ci deuxième tour bi la ñu bëgg rek mooy nañu doore wo ñu daal di koy jeexalee phase de poule yi Moussa Lo mooy seen directeur technique national. match yi jeexagul demi-finale yi ñun dañuy dem demi-finale d'accord mais des nañu benn match contre Angola moom la ñu war a jouer suba pour ñu mën a assurer suñu première place waaw match yi nag xool nañu tey Algérie mais vraiment match yi bokkul donc nag il faut que ñun ñu gën a mën a yokk suñuy intensité gën a yéegal li ñu doon def ca kaw pour au moins ñu mën a jàll kab boobu Algérie nag xool nañ ko bu baax xam nañ ne équipe la mais ñun waratuñoo wàcc ñun daal suñu dynamique mooy ñuy def ay victoire continuer suñuy victoire ba mu jeex. si wàllu basketball ba léegi itam jàppale ni fédération bi xabaar na ni dinañu yeggali lu jëm si final championnat national bi si góor ñi ak si jigéen ñi noonu si jigéen ñi ASER ji ville de Dakar ak Jeanne d'Arc dinañu ko amal kon muy nekk final retour dimanche dinañu amal final retour bi muy dox diggante AS Douane ak waa Jeanne d'Arc bu Ndakaaru si wàllu boxe la ñuy jeexale ak tournoi qualification Jeux olympiques zone Afrique bi ñu jàpp nag ni ñeen fukki réew ak ñett ñoom dañu fa yebal kon seen ay ndaw ngir daal di wut seen ticket qualification ci Jeux olympiques yi war a xewee ca France ci atum 2024 ñu ni kon jongante boobu nag mu ngi door lu ko dooree juróom-ñeenti fan ci weer bi ba fukk ak juróomi fan ci weeru satumbar ji Issa Mboup moom mooy président comité d'organisation boobu la tekki war a xewee ci Dakar Arena jot na indi ay leeral ci naka la yëf yi war a demee. fi ñu toll nii am nañu ci góor ñi ñoo xam ni toll nañu ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ci jigéen ñi am nañ juróom-ñeent fukk ak benn loolu yëpp toll ci ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent
ci ñaari téeméer yooyu ak juróom-benn fukk ak ñeent bu ñu paree juróom-ñett la ñu ciy jël donc xam nga ni tournoi wu lu toll noonu ci ay athlètes ñu ni bu ñu paree duñ ci jël lu dul fukk ak juróom-ñett loolu day dina doon lu tar te ci ñooñu dina am fukk ak benn yoo xam ne ay jigéen la ñuy doon dinañ am juróom-ñaar yoo xam ni ay góor la ñuy doon am nañu ñeent fukki dëkk ak ñett yoo xam ni manifesté nañu ba ñu accrédité leen yegsi nañu sax mun naa ko wax ci diggante juge yi ak arbitre yi am nañu ci lu mat juróom fukk journalistes yi muy suñu yos ak yi nga xam ne ñoo jóge bitim réew am nañu ci lu toll ci juróom fukk tamit officiel yi am nañ ci lu mat ci 150 officiels yoo xam ni confirmé nañu ba pare compétition bi ñu ngi koy defee Dakar Arena suba lay door une semaine lay am ajjuma bi ñuy dëgmal boobu la ñu yaakaar ni foofu lay jeexee. jaajëf loola kon mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram mi jërë ngeen jëf ci déglu bi nu yendu jàmm.